critiquer nga ne ñooñu dañ leen di jàppee ne dañoo farfale. non mais sénégalais ñooy apprécier. xaral c'est aussi simple xam nga man li ma lay wax bokkul ak li ngay wax nii man li ma lay wax yaa ngi tarxis bëgg a dugg ci loo xam ni vraiment dool du sujet bi te waxuñu ko. waaye dama ne sénégalais yi gëm nañu majoritairement Kounkandé gëm nañu majoritairement Sonko ou bien lépp dëgg la ou bien lépp fen la. ci waxtu bi Mbappé Ngagne Demba Touré Mandi Mbori di wax lii. waaye nag dinañ fàttali fii ne bi ñu dissoudre Pastef le 31 juillet le lendemain 1er août dama gis benn presse bu titré def benn cercueil ne ici repose Pastef loolu tuddeewuma ko journalisme. sunu baay ji Ahmed Khalifa Niass moo ngi wax lii. Kounkandé Diomaye Kounkandé Sonko Sonkoy Kounkandé. vidéo bi nag dama bëggoon def benn parallèle bu ndaw entre Ngagne Demba Touré ak Ahmed Khalifa Niass mais dama gént ngeen wër ma ni ma jadin bu ñu fontoo il faut comparer le comparable maanaam méngale le méngalable ci laa ni waaw wax ngeen dëgg nag mais pendant que ndaw yi tey ñoo ngi xool luy jëmale réew mi kanam mag yaa ngi wax ay waxi Kounkandé enfin yenn mag yi laa bëgg a wax mais pas bi il est vraiment lunaire ou quoi. non mais loolu moom titraay journalisme la. non loolu titraay la rek non dama ne journalisme la du journalisme loolu man du ma si wax. li ma lay laaj ba xam ne dama ne journalisme la ko tuddee. non c'est-à-dire. dama lay laaj ba xam ne journalisme la. non li Imam Ndao dundoon ci dénigrement une campagne de dénigrement médiatique permanente boo xam ne man dama doon xëy dem tribunal comme ni ma sobee woon nekk étudiant procès bu am ma dem surtout procès yu mag yi Khalifa Sall Imam Ndao et cetera ma dem toog seetaan su ma xëyee gis ay groupe de presse yi bind loo xam ne ça n'a rien à voir ak li ñu fa wax mais man loolu mënuma ko tuddee journalisme bu sérieux mënuma tuddee journalisme bu sérieux président Ousmane Sonko nga xëy ne Sonko en mauvaise posture ñu ne lu tax nga ne Tullow Oil moo ko financé nangam génnee correspondance boo xam ne faux la ñu xëy Tullow Oil rectifié ñëpp xam ne lii leer ki ñu wax ne moo bind article bi existé wul. non c'est-à-dire yow yaa ngi répété li nga defoon réitéré ko c'est-à-dire xoolal. loolu tegul fenn en fait loolu nag buñ koy critiquer nga ne ñooñu dañ leen di jàppee ne dañoo farfale. non mais sénégalais ñooy apprécier. xaral c'est aussi simple xam nga man li ma lay wax bokkul ak li ngay wax nii man li ma lay wax yaa ngi tarxis bëgg a dugg ci loo xam ni vraiment dool du sujet bi te waxuñu ko. merci beaucoup Ngagne Demba Touré dinañ ñëwaat ci yow. waaye balaa loolu nag Aïssatou Senghor nee na naa jadin foogum wala jadin te ne foogum mooy jadin ci la bokk ci séeréer nii la ko Kori Faye waxee ak Saliou Sall Pablo Djiba jadin injee doni nappe lii la wax ci Joola j'espère que ni ma ko waxee noonu la mooy ba tey rek jadin ci la bokk lii neex na ma jàngal leen ma làkku réew mi ku ci nekk rek wax ma naka la ñuy waxee jadin ci la bokk ci làkk bi nga nàmp waaye nag day fekk ngeen aimé vidéo bi partagé ko te abonné bu dee abonné gu leen am ngeen jaaraama ginnaaw loolu nag ngeen may ma nuyu Faramareen bi waaw Wally Seck ndax kat depuis mois de mai laa ko topp naan ko dimbali ñu rek Faramareen bi 2024 moom nañ ko tëb rek ngir sunu yaay jaaga bul promouvoir alhamdulilah nag gisuñu drapeau ci kawam kon boog yoon la ma sant ko gërëm ko mais nag mais clip bi ak Mia nice na trop il faut l'avouer artistiquement parlant c'est parfait man moom foofu laa doon xaar sax nag nga promouvoir drapeau bi maa ngi naan Wally ak Mia mii di promouvoir tas sëy ñaar ñii bu ñu dajee moom promo du doy mais rus naa ndax gisuma drapeau bi mais nag parce que oui il y a un mais sûrement que xamoo ko sax nag Faramareen bi mais ca fulaar bala ca anki code bala ndey kala ndax non du contre yow damay bañ juste sa gune yi def ko mode te xamuñu lan la ay code la entre borom ñaari tur yi code vestimentaire nañu waxante dëgg nag c'est vrai que dafa présent trop ci sa clip bi comme fii tamit fii ngay joxoñ li ñenn ñi naan la may bañ a tudd ngay joxoñ ak fii nga xam ni geste bii moom entre ñoom borom ñaari tur yooyu di solo nii bu ñu bëggee comment dire bref lii mooy Hervé ci biir sans oublier fii ak fii bref clip bi yëpp élément principal bi fulaar bi la sûrement nag sax que ni xamoo ko mais juste pour dire que képp kuy topp Wally Seck ci lii na nga xam ni lii code vestimentaire u góor jigéen yi la je dis ça nag je dis rien je n'accuse personne néew ma kenn di def promo wu lenn mais juste rek pour ngeen xam ko en âme et conscience góor bu fi solo nii takk fulaar bii ci loxoom wala tubéy yenn saay sax ci baat kooku dafa assumer li mu doon lii mooy inki code fulaar bu nekk ak la muy wax ba ci couleur yi mais bref en tout cas Faramareen bi sûrement xamu ci dara bu fi kenn wax ni Wally Seck dafay promouvoir quoi que ce soit
effet de mode la rek c'est par pur hasard bu nekkee à chaque fois day mettre le doigt dessus. marche Kunkandé la gars yi takk nañ seen i bagage pour que bu Kunkandé xaree géej gi ñu jaar ci dem te xamuñ ne yëf yi du question jaar dem ci géej gi jéeri ji mën nga cee jaar dem waaye question nga dem dugg mooy affaire bi. waaw mais sunu baay ji tamit ndax jotul ñu dalal xelam. donc Kunkandé wax na lu mu mënul ñii itam wax nañu lu ñu mënul ñoom kay dañoo waroon a wax ne ah. bref looy wax kay doo ko xam. jàllal ñu dem. bu ñu waxoon ne Sonkoy Kunkandé mooy Sonko ci man moo gën a aw yoon sax ñu naan Sonkoy Jomaay. ah période tamit lu waral loolu. ndax la waaw parce que ñoo bokk langage bu ñu utiliser ñoo bokk wax ju ñu wax ñoom ñaar ñoo ne dañuy xar géej gi ku ci neen kii naa ne xar lañu waxee dañuy xar géej kii moo ne danaa xar géeju état bi kii ne danaa xar géeju ndox mi. yow père yaa ngi seet yàlla ci li ngay wax. ñaari Kunkandé la. te amul dara loo mën a wax lu mën a jariñ askan bi. Sonkoy Kunkandé Sonko. vraiment nag mag mat naa bàyyi cim réew. waaye nag ban mag. that is my question. may ma une seconde sax nag ma fàttali ñi may seetaan. ndax vraiment nag ñii ñoo ëpp njariñ. ku lay jàngal anglais ci lu gaaw. nga dégg anglais di ko bind ka wax. yaakaar naa moo ëpp njariñ waxu ku naax ba noppi. vraiment Sidi Lamine Niass namm nañ la. yàlla na la yàlla yërëm. fluency in English nag. boo leen wootee ci numéro yii. muy appel direct ci 77. 297 11 92 wala ngeen jokkoo ak Mr Aladji Gueye ci 77 100 00 11 nee leen ko Jadine moo ñu boole dinañu leen jàngal anglais ci lu gaaw ànd ci ak ay professeur rwandais ak sénégalais su leen neexee en présentiel maanaam ci teew wala en ligne fu la neex ci àddina da ngay toog ñu jàngal la Jadine moo ñu boole bu leen ko fàtte lii képp mooy sama code promo ak képp ku ma leen mënti booleel même bu dee sax jaaykatu téléphone. Kunkandé Jomaay Kunkandé Sonkoy Kunkandé. di nga juum kay. vraiment am na loo xam ni dafa ruslu. ñi ngay tudd de ak kay ngay tudd moom dañoo mel ni yàlla ak yàlla. ndax déedéet du yàlla ñoom ñaar ñëpp dañoo wax loo xam ne. ceer bi ay fee fi comme lan la ñu wax lu ñu deful lan la ñu wax lu ñu deful lan ci Sonko du ma wax ne amul kii amul. dara doo ko fi wax père. lii moo tax dëgg neex. ce qui se conçoit bien s'énonce clairement. ah. dara on passe. yow kon da ngaa Sonkoy Jomaay mooy Sonko. loolu la ñu wax kay. Sonko mooy Jomaay te Jomaay mooy Sonko. man moom lii laa wax. yow yaa ko wax man nag ma wax Kunkandé Sonkoy Kunkandé. waaw loolu yow la père. ku gis jant ne fàng nga ne sondel la ku ci mën dara. sans Kunkandé il n'y aurait jamais de Sonko. billaay nag paa bi moo ngi déliré. est-ce que tamit doo leen ko suturaal bañ koo tàllal micro. Kunkandé moo taxaw wax lu mënul kenn mënu ko benn doomu aadama man taxar géej gi. père yow loolu Kunkandé bu ko waxee. war nga koo gëm ba koy tëkkale ak Sonko nag. xam nga ko xar géej gi Sénégal dañ koo gëm xam nga benn est-ce que benn Sénégalais weddi woon na Kunkandé ne du dëgg. lii nag moo leen rey. da ngeen yàgg jàppee sénégalais yi ay xar. loolu kenn gëmu ko woon père. dañ ko jàppee woon kañ rek. kan moo ko di yow. waaw maa ko weddi kay. foo ko weddi. père bàyyi ma waay. dama ko sax gëmul ni nga ko gëmee woon ba koy weddi. waaye dama ne. sénégalais yi gëm nañu majoritairement Kunkandé gëm nañu majoritairement Sonko ou bien lépp dëgg la ou bien lépp fen la. tey de gis naa benn sénégalais bu gëmoon Kunkandé. quelle déception. cin bu naree neex. bu waxee xeeñ. man nag damaa soj. ah lii nag mooy expliquer lépp nag. yow da ngaa soj bëgg ne li xeeñ neexul. damaa soj. loolu moom yow la concerné. les goûts et les odeurs. père lan moo tax nga ñuy juger ñun askanu lëmb. lépp nag nga teg ko ci sa soj yow. yow kay weer nga sa bopp nag. damaa soj dara xeeñum. waaye nag waxuma ne dara xeeñul waaye man damaa soj. bi nga xamee ni da ngaa soj. ci nga waroon a maandu père. kon daal li nga fi wax lépp furaas. damaa soj. kon nag dëgg-dëgg jaroo woon déglu ba fii. yow daal xet bu neex bi xeeñu la. cuuraay ak lépp sama bakkan bi mënu ko kii damaa soj.
ah mais qui se sent mauvais se mouche nag père lii mooy Sénégal yow yaay am problème de waaye da ngeen naan ñëpp am problème boobu yow yaay gëm Kounkandé ba noppi ne ñëpp a ko gëm c'est dommage. ah en tout cas yéene leen ñu réussir moom am na. en tout cas li ngay wax ak li ngay wane wute na ak yéene bu sell. ndax bu ñu réussirul Sénégal àddina bi day yàqu pour faw. kon boog léegi gëm nga ni seen réussite mën na defar Sénégal. père yow comme coupe bipolaire. bu ñu réussirul. dana am fii ay guerre civile yoo xam ne dana dem mën a dem sax 200 ans kenn du ko mën a rek. Mara day taal yi kon boog Pastef réussissez. C'est Sonko qui vous dérange wala Diomaye? Plutôt Sonko. Pourquoi? Parce que Sonko a eu la même démarche que Kounkandé. waa kii yàlla paa bi xamul sax fu muy taxaw. Tax xam nga ni Sonkoy Diomaye? yow ndax xam nga ne Kounkandé mooy Sonko. mësuma gis lu ni mel. mag daal mat naa bàyyi cim réew. waaye nag yaa xeeti ndax mag bu ni mel la. léegi defal sa micro trottoir nga laajte ñan ñoo gëm ne Kounkandé Sonko Sonkoy Kounkandé. bon bref. suturaal leen kii waay jot na ñu bàyyi di ko tàllal micro. ndax apparemment ay nagam naan seetuñu. fii laa koy yamale nag. à bon entendeur. salaam.